non frère tegal ma ko noonu teg ko noonu rek nii na baax na de. waaw baax na allez pare nga bu ngeen pare ni signal na som sañ rek allez c'est bon ñu pare na Aca meneen defar 4 3 2 0 Matar ça tourne action. am mbégte kontante yéen ñiy bàyyi xel li nga xamante ni mooy site internet ñi nga xamante ni lépp luy information ak sport dañ koy faral di fésal ci yu ni mel tey nag ñu ñëw fii fekk fi ki nga xamante ni mooy Faye Production futur promoteur de l'Afrique lañ koy woowee l'espoir de la banlieue bu ñu waxee l'espoir de la banlieue mbokk yi ñu xam ni doomu banlieue la mu nekk koo xamante ni tey day yëngu ci wàllu événementiel nag bu ñu ko waxee yamul rek ci sax làmb sport ak lépp daf ci yëngu waaye dañ ko gën a xam ci wàllu làmb lañ gën a xam Faye Production mu am parcours bu am solo bu mu ci def am ay jaar-jaar yu am solo yu mu ci def en même temps mu nekk ouvrier di jël ñàkkam di bay waaram di ko jàllale ci jeunesse bi pour kenn ku ci nekk am loo fi jëlee mun ciy dimbalee ci say waajur mu tëgg ay événement nag ndax ñam na stade Iba Mar Diop ñam na fi nga xamante ni mooy arène nationale barki Dembo Ndiaye la mujjee tëgg arène nationale muy le 20 juillet mu nekkoon combat boo xamante ni àdduna yëpp doon ko bàyyi xel doon ko coow mu nekkoon ci diggante Ahmed Deme ak ki nga xamante ni moom mooy Gabar Singh loolu moo waral tey mbokk yi Faye Production daal ñu fi woo war a def conférence de presse boo xamante ni lépp loo xamante ni ñu bëri ñu ngi ko doon xaar tey fii la war a leeree waaye mënul ñàkk tey ndax daf ci bépp ànd ak ki nga xamante ni mooy sunu papa l'homme des 3 générations laa koy woowee muy père Modou Bey ndax nee naa la feccu liir bu neexee ndey daa jàpp ca mbagg ja ndax Faye Production bëri na lu muy def ci yu nu mel moom daf ciy ànd ak père Modou Bey te kenn ku ci nekk boo sañoon am ku mel ni père Modou Bey l'homme défatigable la ko ñëpp di woowee ci yaram ak teggam ci Baye Fall moom sax lañ bëgg a bàyyee ak kàddu gi mu ubbi wëyal ñu xam lan moo waral conférence de presse bi bu paree ñu door a jël jox ki nga xamante ni moom mooy Faye Production kon père Modou Bey kàddu gaa ngi noonu yow mi nga xamante ni tey bëri na ñoo xamante ni ànd nga ak ñoom ci liggéey bi nga nekk ci suuf di ci bay sa waar te lu bëri sax doo ci bëgg di feeñ ndax da ngay jël sa pusa di ñaw di fekk foo xam ne dara nekk fa nga def fa dara ndax li la boole ak Faye ndax da nga dama koy jàppale ba dara dul dara bu dara dee dara nag bu boobaa bu ñu ubbi bunt yi ku nekk mën a ñëw ndax nee naa la riir bu baree rek coow li moom moo koy indi te yaakaar naa ni bu coow lu baree rek nekkul yow waaye du jëf yu baree rek yow la kon père Modou Bey nekk kilifa nekk exemple moom la ñuy bàyyi ak kàddu gi ndax boo waxee rek àdduna yëpp daal ciy jële njariñ kon père Modou Bey ñu bàyyi la nga wax li nga xamante ni tey moo waral teewaay bi fii. waaw auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bu ñu sante yàlla julli Yonent bi ñu ngi sant waajur yi di leen ñaanal yërmande suñuy borom ndax nit bu amee yar ak teggin muy wax ñëpp di ko déglu dafa am ay waajur yu baax kon yàlla yàlla fayal waajur yi te yàlla yërëm leen jéggal leen ñu ko fi desee yàlla bàyyi ak ñoom ba ñu fekkee seen njëriñ ndax lépp ci yar ak teggin rek lay àdduna di demee ndaw bu amee yar ak teggin dara jomb ko di wax asalaamaaleykum ci waxtaan bi tey fii si Yëmbal ñu ñëw fi nag fi ñu fi indi moom mooy Faye Production le futur promoteur de l'Afrique moo ñu fi indi en tant que doom muy doom ju baax doom joxe cër Ndiaga Star ñu ngi leen nuyu bu baax ci kàddu yi rafet na tey sama taxawaay tey fii ci Yëmbal ci Faye ànd ak presse bi ànd seeg Yëmbal biir Yëmbal TV ànd seeg Top TV ànd seeg Takko TV ànd seeg Lutte Sénégal TV di leen sant di leen gërëm seen teewaay tey sama teewaay tey toog fii nag dinaa la ko tey ndax lamb la te 73 ba léegi maa ngi ci lamb ji depuis 73 ba léegi maa ngi seetaan lamb gis naa lamb bu nekk gis naa génération bu nekk mais saa yu ma ñëwee lamb damay làqatu rek di jàppale doomu aadama yi di jàppale samay doom di jàppale mbër yu ndaw yi di jàppale promoteurs yi di jàppale ménagers yi tamit si biir lomb musuma génn wax tey nag dafa jot pour ñu génn wax sama dëgëre si lamb ñun dañoo bokk ci lamb 73 ba léegi ndax fii laa géewal Mayoro Fall ak Mbaye Guèye fii laa géewal Doudou Baka Sarr ak Double Less fii laa géewal Moussa Diame ak Double Less fii laa géewal Papa Kane le prince des arènes ak le tigre Fass Mbaye Guèye fii laa géewal Manga 2 en 81 diggante moom moom moon ngeer bref dama ko tënk rek fii laa géewal père Balla yal na ko yàlla yërëm ak docteur Faye yàlla yërëm fii si Iba Mar Diop yàgg nañoo teew Iba Mar yàgg nañoo bokk ci lamb
di jàppale suñuy doom pour ñu réussir ndax lamb dafa metti yombul te ñun ñëwuñu pour dundee lamb dañuy ñëw pour dundal lamb dundal génération bi dundal la presse la jeune presse sénégalaise nga xam ne yéen ñii presse bi ay xale ngeen te yéen ñii yor presse bi di filmer yor site yi ak xale yi bëri ci lamb ji yéen a bokk benn même génération kon contexte yi bokkuñu même promoteurs yi nekk ci lamb ji ak site yi ñu yor étude internet yi yéen ay morom ngeen kon avenir u lamb ñu ngi seen loxo vous la jeunesse sénégalaise ñun jeunesse bi la ñuy waxal suñu njaboot la ñuy waxal dañoo yàgg ci lamb bëgg ñu jàppale leen kon bëgguñu benn booy am àll gàllankoor ci lamb ji rawatina les jeunes promoteurs kon suñu rôle ci lamb ji mooy fexe xale yi am yar teggin xam fa lañ teg seen tànk joxe cër ndax mbër dafa metti te mbër noble la mbër garmi la surtout les jeunes lutteurs nga xam ne bu coono di am na ci ñoom la ñoom ñooy def chantage bi ne ñoom ñoo ko dee te lamb ji dafa bëri ñoo xam ne dañ fi nekk te doxaluñ ko te waxuñu dëgg dafa am ay lobby yu ci nekk kon dañu war a yéeneente jàmm xam ne lamb Sénégal la réewu Sénégal ñoo ko moom te lamb du fi jógee lamb suñu cosaan la ñu joxante cër bu baax a baax ci lamb ji loolu moo ñu indi jàppale suñuy doom jàppale génération bi jàppale jeunesse bi jeté wuñ kenn xeer waxuñu kenn lu ñaaw ndax lamb ji dafa am njiit muy CNG moo fi nekk moo jiite lamb ji kon dañoo bëgg ñu jàppale booy yi jàppale les jeunes promoteurs ñu bañ leen gàllankoor ndax bëri na ay pàcc yu bëri ci lamb ji yu bëri yu ñu war a waxtaanee ci biir tey waxtaan wi tey ci conférence de presse bi bëri na ay jafe-jafe ci lamb ji jeunes promoteurs yi ñu ngi koy amee te dafa am ñu far fii am ñu far gauche saa yooyu ñooy nekk jeune promoteur indi sa alal nekk jeune pour jàppale sa bopp jàppale jeunesse bi jàppale banlieue bi jàppale jeunesse sénégalaise da ngay bëri ay pakk-pakk dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw di la gàllankoor di la tegal ay ndëgg sërëx ba da ngay mujj dem sa lamb li nga sa bëggoon doo ko am ñenn ñi bëri découragé nañu ndax yu ñaaw yooyu def ci lamb ji te lamb yi ñun ñoo ko bokk c'est pour le Sénégal kon nañu bàyyi xel bu baax loolu mooy suñu waxtaan tey si presse bi ñu woo leen tey fii pour waxtaan ak yéen ci lambi démb ak lambi tey jikko yi ak melokaan yi ndax jikko yëpp changé ndax li amoon di am léegi amul woon démb dañu doon joxe yar ak teggin ak respect lamb ji day fees démb jëpp day fees Iba Mar day fees doo am benn problème nit ñi dañuy tëgg mu jeex ku nekk ñibbi doo am benn problème mais léegi lamb ji ménager lépp ci biir dafa bëri ay lobby bëri ay gàllankoor yoo xam ne ñu koy teg les jeunes promoteurs comme fay mu waral tey wax ji tey kon lañu xoolaat wax ji nañu xoolaat booy jàppale leen jàppale réew mi jàppale jeunesse bi ndax ñii ñooy mujjee réew mi ëllëg ndax 73 bi la waxoon naa la ko maa ngi fi Adrien Senghor sama kanam la ñu ko defaree en 74 ay alpulaar ñoo fa nekkoon di fa bëri séeréer si ñëw di fa wàlli si boobu alpulaar yi dem bàyyi ko séeréer si ba tey Adrien Senghor nekk nii Manga 2 fa la ma fekk avant mu ñëw arène docteur Faye fa la ma fekk Ousmane Souley Thiadiaye fa la ma fekk Ousmane Daba fa la ma fekk Wally Bopp fa la ma fekk dama lim ñooñu rek juróom ñooñu rek même Manga ci la bokk ci biir Lamine Senghor fa la ma fekk Lamine Sarr fa la ma fekk 73 74 ñu ubbi Adrien Senghor ba suñu jën yàlla tey ñu ngi ci làmb ji gis ci lu bari na xam ci lu bari yenn yi ñu mën koo wax yeneen ñu bàyyi ko ndax ay mag lañu kon nag làmb ji nit ñi dofuñu nañ jox nit ñi cër képp ku ñu si làmb ji di jeune bëgg liggéey dañ ko jàppale waruñu ko tegal ay piège ba mu ci am ay problème ndax doomu réew mi la mooy fay nii nañ ko jàppale loolu moom fi indi tey mooy waxtaan wi parce que kanam lu ñu ma laaj rek si biir sama lambi démb ak ni ma fekkee lambi démb ak lambi tey ak li am problème yi ñu jàkkantoor ba rek fay si diggante Ahmed Deme ak Gabar Sine ñu waxtaan ci xóot si Ndiaga Sarr ba si kanam ñu del fa ci waxtaan bi jërë ngeen jëf. ndeysaan muy lu am solo kon ñu bàyyi fay rek yaakaar naa dégg na fi père daanale. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk internet ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen baal ak di leen baal suñu wàll di ñaan yàlla kaddu bi ñu yëkkati yàlla nañu fekk si jàmm te bàyyi si jàmm si barke salaatul fatiha di nuyu tamit presse bi nga xamante ne ñoom ñooy ñu ngi si suñu oote ci mel ni mbirum Yeumbeul TV ñu leen di nuyu tamit Tako TV ak Lutte Sénégal TV waaye tamit ak Tako TV di gërëm waa Sénégal di gërëm tamit Dakar banlieue di gërëm aussi ak lamb di nuyu ñëpp comme ni ko suma papa ji waxee Père Modou Bey l'infatigable moom laa ko tuddee tey li ñu fi dajale nag ci ay points yu war a waxtaanee bari na dañ koy tàmbale rek ci fi nga xamante ni moom la Faye Production le promoteur de l'Afrique tàmbalee carrière am ndax dama leen a woo waxtaan nag pour ñu yaatal
waxtaan en famille parce que làmb famille la gis nañ ni xeexante bi bari na gis nañ ni xeexante bi bari na yàq-yàq yi bari na lan moo ko waral xëy na nit ñi dañoo xamul kan mooy fay wala xëy na nit ñi dañoo jegewul kan mooy fay production xëy na loolu moo tax ñu indi yàq-yàq fay production bi ngi tàmbali 2019 la tàmbali activité am fii ci terrain Manko bu Guédiawaye ma tàmbali ci mbapat bu am solo boo xam ne damaa jël 20 lutteurs monté ko ay xale yu ndaw fii ci banlieue bi ñii ñu ngi dëkk Yëmbal ñii ñu ngi dëkk Guédiawaye ñii ñu ngi dëkk Pikine ma jël suma alal def ko ci sama ñaq laa jël def ko ci leewu ma fenn préparer sama budget nag ak préparation boo xam ne parce que damaa xam ne nit ndaw buy investir day préparer ci li muy investir lan la demuma lebu xaalis banque demuma tamit triande bi damaa dem suma atelier fi nga xam ne fa laa yaakaar dundal sama njaboot sama alal jooju ma xaaj ko 2 parties lii ma yóbbu sama kër lii ma jël denc na war naa mën a réagir ngir jëriñ sama réew ngir jëriñ ndaw ñi ngir participer aussi ci développement bi nga xam ne moom la président Macky Sall wax muy xëyu ndaw ñi tey lii moo tax ma jël sama alal tey def ko tey ci biir loolu ma tàmbali 2019 lamb jooju jàll muy mbapat boobu may am si réussite totale ànd si ak aussi waa XFM Thier mu ngi ñu toog ñu leen remercier bu baax a baax ba ma sa jógee yàlla dogal 2019 itam ba tey ma décroché combat Baye Ndiaga Boy Jaxaw Thiès muy combat frappe parce que nag dama ne nit ci lay dugg da nga si ñaan avancement ba ma génne ci mbapat boobu ma dugg combat frappe yàlla defal ma ci ndam mu am réussite totale ñu romb foofu noonu ma ñëw ci le 12 décembre stadium Iba Mar ma tëgg combat diggante Sibel ak Bébé Saloum ñu combat boo xam ne vraiment ma ciy dugg am na ñoo xamante ne wax nañu du dem am na ñoo xam ne nekk na ci suuf tamit di yàq comme niñ koy waxee rek am na ñoo xam ne bëgguñu tey fay production ci li mu nekk mooy labelam dem te yàlla dogal journée boobu ñu dugg si yàlla dogal ñu am ci réussite totale am si satisfaction totale te gis nga journée boobu itam ñu ngi ci àndoon ak suñu papa Khadim Samb le tëgg arène nationale le 12 décembre ñun ñuy tëgg 12 décembre Iba Mar waaye yàlla dafa ñu xéewal tamit stade bi mu ñëwee fees dell la def samay parrain ñoo wuyu si ku ci mel ni Alpha Dieng le fils de Ndiogo Dieng ki ci mel ni aussi Bassirou Ka ñu koy ñu di ko ziara ku ci mel ni aussi Laye Sène borom américain borom suñu borom football ànd ak délégation ku ci mel ni Mor Ndiaye aussi jóge fii ci Yëmbal vraiment def délégation ak Abdou Naar nga xam ne tey moom mooy adjoint au maire bu Yoff 12 décembre boobu tey loolu lañ ci daj parce que nag waxtaan la bilan la ñuy def saison bi dafa tëj faaw ñu wax leen tey jaar-jaaru Faye production pour ñu waxtaan bi ma jógee ci làmb jooju daj na sax ay conséquences mais dañ ko muñ dëxañ denc ñu jóge fa yàlla dogal li muy dogal ñu ñëw ak journée bu am solo boo xam ne moom lañu génn nii mu nekk le 20 juillet bi nga xam ne ci lañu jógee diggante Gabarsine ak Ahmed Dem mu nekk drapeau Benno Bokk Yaakaar département bu Kër Massar ñu daj ci lu rëy daj ci coono bu metti nag waaye nag biñ koy commencé dañ ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim defe na woon ne dinañ ci jeexalee ci alhamdulilahi rabbi alamin jeex na sax ci alhamdulilahi rabbi alamin mais waxin la waaye dañ see daj coono yu metti ba léegi ñu ci daj coono yu metti et pourtant kilifa lañ toog waxtaanal kilifa suñu ministre monsieur le ministre Amadou Hott nit ku baax nit ku yàlla baaxal fii ci suñu gox bi nga xam ne moom lañ dëkkal bu Yëmbal Sud vraiment ma toog ak cabinet waxtaan ak ñoom indil ko sama projet mu jàpp ci tey jàpp ci bi nga xam ne jàpp na ko ci bi ñu waxtaanee man ak moom ak cabinet bi ñoo waxtaan ngir ñu jël drapeau Benno Bokk Yaakaar département bu Kër Massar ñu tuddee ko muy première édition ñu rafetlu ko loolu mu def si alalam nag jàppale ma bu baax a baax ba ma yëg ko muy ku baax ak Maymuna vraiment muy soxna soo xam ne aussi tey mën naa ne moom mooy suñu Marème Faye Sall tey moom la ma ministre boole nekk lépp loo xam ne Faye soxla na ko jàppale ko ci mu jàppale ñu si waaye monsieur le ministre dafa yaatal li tax mu yaatal tey drapeau bi mënoon na ko jël tuddee ko boppam parce que mën na ko waaye li tax mu ne drapeau Benno Bokk Yaakaar département bu Kër Massar bëgg leader yi nga xam ne ñu ngi ci département bi kenn ku ci nekk gis sa bopp ku ci mel ni
madame le ministre Aminata Assome Diatta ku ci mel ni Cheikh Mbacké Ndiaye ku ci mel ni Modou Mbaye ku ci mel ni tey Oulimata Ndoye tant d'autres bu ñàkk après vidéo bi dinañ ko teg képp koo xam ne ci liste bi vidéo bi dinañ ko dégg parce que dugal jàllale woon nañ ko ci télé ak rajo yi ba ñu ko doon publicité lamb ji bi ñu ko décroché Gabar Sine Amad Dem ma ñëw présenté ko monsieur le ministre te ko combat bi la ñuy tuddee drapeau bi mu kontaan ci loolu Gabar Sine dëkk fii Yeumbeul Sud Amad Dem dëkk Thiaroye ñu décroché aussi Ndiaga Thiam Thiandoum Dëgg mu nekk spécial bu am doole parce que nag waa Benno tuutiwuñu kenn dina jox combat bu ndaw kenn dina jox combat bu ndaw ku ne gis na affiche bi présentable la affiche la boo xamante ne combat amateur la affiche la boo xam ne vraiment ñëpp bëggoon nañu ko décroché tey ñu décroché ko ministre bi tey ci drapeau Benno Bokk Yaakaar waaye bi ñu ko décroché ba léegi bëri nañ ay jànkonteel yu ñu ci jànkonteel ay yu ñu ci jànkonteel yoo xamante ne tey moom ñu dajale fii pour ñu wax tey dama dëkk ak jëmm yoo xam ne ñu ngi fii ci gox bi Yeumbeul Sud ñu ngi fii ci département Kër Massar di liggéey ci làmb comme man tey bu ñu ma jiitoo CNG tey dem toog ak ay ménagères dem toog CNG ne fay bu leen ko yërëm le ministre jox na ko ay millions yu bari ak sponsor yu bari tey loolu tey mu ma jiitu foofu tax na tey lépp loo xam ne CNG waroon na ma ko yërëmamu ci taloo ma ci bépp ménagère boo xam ne waroon nga ma ci yërëmamu ci mel ni dañoo jël seen xar tëral di rendi waaye te bi ma ñëwee itam dama ci ànd ak discipline ànd si ak dal ànd si ak sang-froid lépp loo xam ne règlement may dama ko rek mu transfert ma ko ma jaar si bi ñëwee licence ma renouvelé parce que bi ma njëkkee ñëw ñambe dafa ne ma règlement CNG dafa changé ma ne ko ci naka mu ne ma dëggee dugal ko somme 1 million CNG ma teg sama 1 million ba ñëw renouvelé sama licence aussi parce que dama tardé renouvelé dagg sama licence 300 000 francs da ngay ñëw indi licence su ñaari grand combat yi wala benn grand combat yi ñu amee dem Gabar Sine ak seen ñaari ménagères le même jour ma indi licence yi ménagères yi toog ñu régulariser suñuy combat ñu daal samay contrat sama biir kër combat bi valable na wala valable loolu laay laajte am combat bu valable ñu régulariser ko ci biir duñ ko régulariser faxastal yi commencé parce que combat ku ne xam ne nuñ koy tëggee da nga jël sa combat bu mag régulariser après combat yu ndaw yi nga jël sa temps ndànk-ndànk di monter di régler waaye am ay ménagères yoo xamante ne nanguwuñu si bàyyi fu ñu jaar ñu ñuy xeex ndax la damay laajte ba xam drapeau Benno Bokk Yaakaar département bu Kër Massar bi ñu tuddee waa APR moo leen neexul wala yàqal fay production bi nga xam ne dafa jël alalam investir ko ci làmb moo leen neexul man damay laaj lan laa def waa làmb man damay laaj daga lan laa def waa làmb ba su ma ñëwee bëgg investir sama alal ñu may faxastal et pourtant sama mbokk promoteur ñi nga xam ne ñi ngi ci làmb gënuñu ma lépp loo xam ne def ko ci moyen dégagé ko loolu laa def ci moyen dégagé ko war nañu mën a yemale mais gis naa ne yemale defuñu ko gis naa ne yemale defuñu ko ci biir ñàkk a yemale boobu indi nañu ay tolof-tolof yi nga xam ne tey xamuñu fu ñu koy nettalee ma ànd si ak sama góor gi tey nga xam ne bu woon ak moom làmbaay ñaaw fépp foo xam ne ñu ngi ma fay faxastal mu taxaw ne déedéet xeexal ma xulool ma wan ma yoon bi ba nga xamante ne ñeme naa tey vraiment war nañu defaraat suñuy toogaay Pierre gis naa ne war nañu defaraat suñuy toogaay ndax làmb méritowul lii war nañu xool ñi nga xam ne dañuy dundal làmb ñu protéger leen ñu defar làmb waaye làmb ñi nga xam ne lañ gën a mën a protéger mooy ñu dundee làmb fay ñëwul pour dundee làmb man dama yor suma xaalis yor suma métier tey su ma bàyyee làmb damay tedd parce que suma atelier bii ma yor fa lay jëlee sama dépense du làmb fa laa jëlee sama dépense 2019 ba léegi ay millions lay perte ci làmb ji ay millions lay perte ci làmb ji ay millions kon donc man damay dundal làmb dundeewu ma làmb mais gis naa ne làmb léegi lobby la boo xam ne ñiy dundee làmb lañ gën a favoriser soo ñëwul ci lobby bi duñ la considéré lu tax lan moo tax
bi ma nekkee ci làmb ba léegi mosuma def conférence de presse bu mel ni toog pour dénoncer waaye wax dafa jot lu tax wax dafa jot damaa bokk ci làmb sénégalais la juddoo ci banlieue bi yaroo ci banlieue bi may fay production osé ne je suis le futur promoteur de l'Afrique li tax ma wax ko xam naa ko parce que dama am staff bu yaatu Mali am naa fa staff Gambie am naa fa staff Guinée Bissau am naa fa staff Burkina Faso am naa fa staff yooyu yëpp liggéey la yoo xam ne préparé nañ ko suñu avenir loolu ci kanam la jëm ci kanam dinañ ci ñëw peut-être ay temps pour wax ne dañoo bëgg lamb wala waa CNG wala ñi nga xam ne ñoom ngànk lamb ñu jox fay gëddëm ci lamb parce que nag luy jot na tout récemment ñun li ñu gën a metti li ma gën a metti bokk laay wax sax li ma gën a metti bokk na ci tey naka la un porteur de voix koo xam ne làmb da koo xam ngay ménagère bu mag boo xam ne tey bu ñu tuddee sa tur da ngay jàpp sa gémmiñ di def ay émission ci télévision yi di ménagère ay mbër yoo xamante ne tey ay champion lañ tey bu osé tey làmb ji def 2 jours mu fekk ñoom Njaga Caam mi nga xam ne moo bëri woon spécial bi woote seen écrit ne làmb fay bi dañ koy annulé heure gën a ko rëy mbër boo xam ne mi ngi plein entraînement supporters yi ne fa ñëpp ne fa nga woote fa téléphone ne bu leen sonn ci seen préparation yi làmb fay dañ koy annulé kii lan moo tax mu wax lii soxor la wala iñaan wala lan wala dafa bokk ci lobby boo xam ne dañ ko yónni pour mu éliminer fay respect ak xorma moo tax tudduma turam te li may wax ci source yu góor laa ko teg ndaxte Père Pala moo ma woo parce que Père Pala mooy ménagère Gabasine mooy ménagère Njaga Jaam def portable main libre ne ma fay ñun de sonn nañ ñu ngi di préparer lamb ji fu ne ñu ngi oowee naan ma lamb ji di am ménagère sàngam tey bu ñu waxee ménagère boobu ngeen jàpp ci gémmiñ ngeen ne sañu ko et pourtant lambaloog la lamb koo xamante ne bu waxee nga ne escape turam mi commencé M fa la ñuy yem non dafa jot pour ñu dénoncer dafa jot pour ñu wax parce que dafa am lu ma préparé de pour seen liggéey ci làmb te foog mu yuuxu en haute voix pour ñu jàmmal ma tey loolu noonu bokk na ci li nga xamante ne xaw na noyyi journée bi waaye ñu ciy sant yàlla ndax kenn mënul ko dul yàlla fii yàlla rek moo ci nekk ñun gëmuñu ku dul yàlla ragaluñu ku dul yàlla mbindeef buy noyyi ñun yaakaar ñun jàpp nañ ne mënoo ñoo téye te loolu am mbindeef buy noyyi mënuñu téye mbindeef buy noyyi mënuma ragal loo mënuma xof loo déedéet dafa am sama principe am sama ngëm-ngëm tey mënuma ñàkk suma alal papa ñàkk suma alal def ko ci làmb ñu may xeex léegi fay doguma la ñu may xeex mais loolu yow loolu jàpp ni moo tax lu demee noonu ba nga jël sa xaalis def sa frais d'organisation def li nga waraloo ak CNG ba pare ñu lay xeex pour sa journée yàqu loolu jàpp ni moo waral loolu. waaw xam nga man ci xalaat li ma jàpp ne moo waral loolu xëy na ñi koy def dañ maa jege mais bu ñu ma jege woon xam sama ambition duñ ko def parce que fay nag day boo xam ne boo ko jegew du la jege parce que maa créé sama structure maa ko moom ak staff bi nga xamante ne tey yéene nañu ñëw liggéey ak man dama ubbil ñëpp buntu képp koo xam ne bëgg nga liggéey ak Faye Production jege ko ñu wax la sunu ambition ñu ànd liggéey mais tey bul ne ànduma ak Faye dama koy yàqal mën naa am añaan la wala mën naa am dugg ko ci lobby boo xam ne arrangé wu ma leen ngeen ne nañ ko découragé loolu mu découragé Faye du koy découragé de fii ba 10 ans fekk maa ngi noyyi maa ngi ci làmb fekk maa ngi noyyi di am wér di mën a dem sama atelier di liggéey di am sama xaalis dama koy partager ak jeunes yi parce que nag dama judd pour bay sama waar ci réew mi damaa judd pour participer ci développement Sénégal tey kon war ñu ma ko iñaanee kon bu ñu la déggee làmb ji ci côté bu nekk métti na ci côté bu nekk. côté bi ne métti na parce que tey boo xoolee tey Thier pour wax ne làmb ji père a ngi ñuy toog
depuis bi ñu ko taxawalee ñu dégg ne Faye décroché na Gabar Sine am na dem nelaw li nga xam ne laa si jot a am biñ ma ko joxee comme fond de roulement ma jël sama alal def ko ci nelaw ma dafa ñëw ba démarrer projet bi parce que damay koo xam ne góor laa pourtant le ministre ak cabinet bi ñu ma jàppalee pourtant xaalis boobu noonu am na ñu ma waxoon ne ma tas combat Gabar Sine Ahmed Deme pour monter combat Yemema yi mais man góor laa du ma ñëw combat Gabar Sine Ahmed Deme présenté ko waa Benno ba noppi ma ñëw di leen wan benn combat naxa saxandam loolu mënul weesu yabaate te mënul weesu tas yaakaaru Gabar Sine Ahmed Deme bi nga xam ne tey ñoom laa wax ne ñoom laay décroché te lii moo tax tey ma foncé ci combat bi na yàlla baax na ñu père nañu dem rek avancé yàlla dina ñëw. mais Faye est-ce que Palla mi nga xamante ni ménagère la sa journée mu am ci ñaari mbër ngeen waxtaan ba tënk ci kàddu waxtaan ba tënku ci ay këyit mu signé nga signé ba xaalis dugg est-ce que beneen ménagère war na ko mën a déstabiliser ba tax mu mën a wax ak mbërëm di xel ñaar combat bi dina am wala du am te yow mi nga xamante ni yaay nday mbind gi yaa waral coow li yaa yëkkati seen xaalis jox leen woowoo ko est-ce que war na basé wu ci wax jooju moom. non Palla basé wu ci wax jooju mais Palla bu ñu ko fekkee plein entraînement ak mbërëm ku nekk di woote fu ne baxaw bi nga xamante ne moo yor cimbukaay Ndiaga Thiam woo na ma téléphone le même jour ne ma Faye maa ngi nii ci àll xam nga lu ñu ma wax baxaw wàññi sarax yi ngay génne Ndiaga Thiam laa di baax Palla pour leeral ñi nga xam ne ñoo ne ci écrit bi def ko main libre pour ñooñu seen xel daal pour ñu préparer lamb yi moo tax mais Palla xam moom bi téye contrat booy régulariser ménager bi téye contrat non man ma téye contrat adversaire bi téye contrat Palla xelam dal na xam ne lamb ji dina mais pour dalal xelu ñi nga xam ne ñooy jàppale Ndiaga Thiam moo tax mu def ko main libre ma wax ñu dégg pour wax la lamb moo doy waar jaga bëri ay saboteur man mi nga xam ne waa CNG la surtout te lamb dañoo war a xam benn affaire lamb képp koo xam ne amoo clé xam nga luy clé dernière clé mooy sauvetage dernier sauvetage ku ko amul toogal man yàlla daf maa dimbali ak nit ñu baax lu yàlla baaxal ñoo xam ne dëkk ma duggee si lamb ñu may jàppale ma boole ak sama moyen ba nga xamante ne fu ma jaaxlee dernière minute damay dem ubbi sama clé régler sama problème. man ci point boobu ñëw mooy nga taxawal combat bu mag bu am solo muy diggante Gabar Sine Ahmed Deme ñi ko bëggoon bare na mais dañuy gis parrain bi ñëwul lan la yàqare ñoo fa egg ci moom wala qu'est-ce qu'il y a. waaw moom lañ doon wax si commencement bi tey mënuñu nekk ci banlieue bi ñu ne dañuy jàppale làmb ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci làmb ñoo war a booloo suñu doole jàppale ne di conseillante mais waruñu suuxlu wante di yàqalante tey am na ñoo xam ne ñu ngi fii ci département bi tey fépp fu Faye jaar rek la projet ñu jaar fa yàq ci lu dëkk jaar ba jaar ci autorité yi nga xamante ne bokk nañ ci publicité bi jaar ba xamal leen ne ministre jàppale na Faye ay millions ak sponsor bi na ko jàppale te ñooñu tey ñoo waroon a ñëw jàpp tey ñëw ñu jàpp waaye dañoo comprendre woon projet bi mais après lañ comprendre projet bi xam nga yàqkat rek moom boo commencé benn mbir du dem du la bàyyi nga dem te xamu ne fii ku dem yàlla moo tax nga dem fii ku dem yàlla moo tax nga dem ñu ñëw ci li nga wax ne parrain yi li tax ñëwuñu Thier le 20 juillet mercredi dañoo xëy mu taw ndox mu bari mardi laa jógee CNG